nekk ci réseaux sociaux yi bàyyi leen lépp xam ne ñaari kër yi dara mënu koo yàq dara mënu leen yàqal kenn ku bëgg nit mën naa defaroo ci ñoom ba faw nit nag mën naa wax mbaa mu jëf ci ñoom ba yàqoo ca faw ndax lii sama xol da cee tàng lool yàlla si jalla min qaa'il ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wala hum yaxsanuun thumma salaatu bi akmaliha maa salaami bi atamihi ala asdaqi alqaa'iliin sayidina muhammadin alqaa'il bi lisaani rabbihi man aada lii waliyan faqad aadantuhu bilharb wa ala alihi al-a'yaan wa saxaabatihi al-fursaan wa man tabi'ahum bil adli wal ihsaan ila yawmi al-furqaan. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur nuyoo bi gën a tedd gën a sell gën a yell ñi tibbee ko ci suñ xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di jël nuyoo boobu di ko gungee bokk bànneexal suñ xol ci ñaari jëmm yu tedd yu màgg yu sell yu ñu yàlla wërsëgalee ñii ñaari keno yu màgg ci réew mi ci Afrique soowu jant waaye ci der bu ñuul di ñaari keno yu màgg yu ñu yàlla wërsëgalee ci diine lislaam boo xam ne amuñ lu dul moom di ñaari keno yu màgg yu ñu yàlla wërsëgalee ci tariqatu cheikhina Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu ñaari keno yooye su ma leen junjooñ même su ma leen tudd xel yëpp danañ daj ne mooy sayidi wa mawlaaya alxaaji Abdullahi Ñas góor ak yàlla gu tedd gu màgg gu nga xam ne bu daan kaf yàlla dëggal bu juumee yàlla jubal maqaamaam yeggoon na ci kafam yëpp yàlla soppi na ko dëgg ba tax na amoon na benn sëtam bu ko doon maame da ko maam yaa ñaaw ak sa téere baat yi nga takk ak sa mustaas yi ci maame rek maam Alaaji Abdoulaye Niass di ko delloo maameem ga ne ko lu may ñaaw ñaaw de am naa ay soxna ami doom sampu kër yow nag dangaa ñaaw ba benn jigéen nobu la ci kafe rek kooko dund na ba génn àdduna fu mu songi ngoro rek ngi dàq ko ba sonn te sampu kër kon kooka bu daan kaf yàlla dëggal bu juumee yàlla jubal waaye su ma junjee ñaareelu jëmm ja xel yëpp daj sang bu tedd ba kilifa gu màgg ga sayidi wa mawlaaya alxaaji Malick Sy nga xam ne maqaamaam yegg na ci maam xalifaay nettali ci kibritul ahmar benn dëkk ci dëkk taalibeem yi dafa lakk safara wat bëgg a jeexal dëkk ba benn taalibeem yooxu ne yaa sayidi alxaaji Malick mu ne moom mu gis maam alaaji Malick ca digg safara wa mu koy fay noonu la safara wa fayee loola maqaama mun koo paase loola boo demee ci kibritul ahmar maam xalifa nga koy wax ci xasidaam boobu boo demee ci sharha ba danga ko ca fekk muy wax ne nil naal maraama wa nil naa qaasi alxaaji min yum ni nay li liqaayi sayidil xaaji demal nga liiri sharha booba la ca naar gànnaar ba wax loola boo demee danga ko ci bekk mu bokk ci karaamaay maam alaaji Malick kon ñaari jëmm lañ yoo xam ne li leen boole xam-xam la li leen boole diine la li leen boole tariqa la li leen boole nawloo xante ci lu baax la muy ñaari jëmm yoo xam ne nanguwuñ tasniya ñi jàng naxu ñoo ko xam kenn du leen ñaaral waaye ñaari jëmm lañ yoo xam ne nanguwuñ jàmm kenn du leen jàmm jàppee leen ñii mufrad mu nanguwul tasniya jàppee leen ñii mufrad mu nanguwul jàmm boo leen di gis da ngay foo ne ñaar lañ waaye boo xamee li xew da ngay yëg ne benn rek lañ sëriñ Mbàkke Buso mi xam li xew moo taxoon
mu jël ñaari jëmm ya boole leen def leen ñi benn ci xasiidaam booba bañ génnee àdduna ñoom ñaar fukki fan ak ñaar dox ci seen diggante dafa ne du ma fi nekk di marsiyaay maam Alaaji Abdoulaye Niass mi njëkk a gaañu jàllal bi ko defaat marsiya maam Seydil Hadji Malick ñoom ñaar ñëpp laay boole benn marsiya tabaarakallaahu boole leen ko ñoom ñaar matla ba nekk waa salmatan fii diininal islaami min xalci qarnay hamatil alaami shamsun wa shamsun ama shamsin ghabata fa bakkal wara li takaasu fil aghlaami gannaaw bi mu ne asayidayni l aalimayni naasi kay nil muslikayni li hadratil allaami dem ba ne man li shariati wal madarisi wal mana biri wal maarifi baadu wal aqlaami lii la continuer ba xasida ba jeex ba muy jeexal xoolal lam wax fa jusituma anna wa an nafsaykuma fi ruuxi war rayxaani wal ikram mu ne yéen ñaar ñii seen liggéey bu rëy bi ci diine seen liggéey bu rëy bi ci der bu ñuul seen liggéey bu rëy bi ci tariqa Cheikh na Ahmad Tijaani yàlla nañu leen yàlla fayalee rek aljaana ngeen bokk ko dëkk fa yàlla faye leen teraanga juy dotteeku baxee ko ci moom di sotteeku ci seen kaw yu dul jeexati kenn ku ci ne ñoom ñaar ñii la bool def leen benn xasiida boole leen ko keroog ba mu jëlee xasiida bii gaaral ko xaadimu rasul si Ahmad Bamba nga xam ne moo leen yebaloon ñu nekk fukki jëmm demoon jaale ji maam Alaaji Abdoulaye Niass jaale ko maam Khalifa Niass ak rakkam ya dem jaale ji Seydil Hadji Malick jaale ko Seydi Ahmad ak sëñ Aboubacar si ak rakkam ya wallahi ba ñu ñëwee maanaam xaadimu rasul dafa ne yéen fukki jëmm yi ma yebaloon dogu naa ci sama baax ak borom ak yërmandeem ju yaatu ja garante leen aljana ci jot li gi ngeen ma jot li nga xam ne lu rëy la ci man Cheikh sëñ Mbàkke Buso jàngal ko xasida bi mu gën a bégati kon ñaari jëmm lañ yoo xam ne ñu xam lu xew duñ leen teqale moo tax sëriñ Mbàkke Buso boole leen def leen ñiy benn naka noonu tamit boo jëlee benn naar boroom xam-xam bu baax bu ngi tuddee Cheikh Qadi Muhammad dafa ne ñaari jëmm lañ du ma fi nekk di leen teqale damay wax ne rek fi aami shamsin kusifa shamsaani shamsa tuqaa wal ilmi wal irfaani mu assisa tariqati tijaani wa sunnati l muxtaari min adnaani abdil ilahi wal imaami malik wal amru lil ilahi wa huwa malik doo wax ju réy jooju mu ne ci xatam jant di 1340 la yàlla muuru ñaari jant ñi bàyyeekoo ci kaw suuf dem ci biir suuf ñaari jant ya mooy Seydi Hadji Abdoulaye Niass ak Seydil Hadji Malick mu ne ñaari jant lañ yoo xam ne ñaari jant ragal yàlla lañ ñaari janti xam-xam lañ ñaari janti xàmmee lañ ñaari jant lañ yoo xam ne ñoo fondé tariqa tijaan tasaare ko ci Afrique soowu jant waaye gën a dëgëral sunnaa yonentu yàlla Muhammad bi mu jëlee tabaarakallaahu ca maamam nga yonentu yàlla Muhammad miñ tànn mu soqee ko ca maamam ju tedd ja di Adnaan ñu ne ko ñaar ña kan ak kan la mu ne mooy Abdul Ilaahi di Alaaji Abdoulaye Niass ak imaamul Malik muy Seydil Hadji Malick waaye dafa ne xoola ba muy daanee wax ja mu ne mbir yëpp yàllaa ko moom yàlla mi nga xam ne mooy kii moom xoolal ma ginaas bu rafet boobu kii tamit di Muhammad maanaam alqaadi Muhammad noonu la ko jëlee gis nga ñi xam li xew ku mel ni Seydi Sukayru tamit dafa ne du ma fi nekk di leen teqale dama leen di boole ñoom ñaar benn xasida dama leen boole sax benn way maanaam sant leen ci moo tax mu ne inni la ashkuruhu ci Alaaji Abdoulaye Niass wa ashkuru maliki fii xutrihi bi tazayudil ihsaani man daal maa ngi sant Alaaji Abdoulaye Niass ci liggéeyam bu rëy bi ci tariqa ak der bu ñuul ak ci lislaam waaye maa ngi sant suñ Malick mu tedd mi di Seydil Hadji Malick ci goxam bi ci nga xam ne ci dolli gi ñu dolli ak rafetal ak lu baax ba muy jeexal mu tudd leen tudd maam Alaaji Malick ne alhaaju Malick ibn Ousmane Rida si fa huwa maahu la da sana siyaani kon gis nga ñoom ñaar ñii naka jekk jenn jëmm lañ joo xam ne tabaarakallaahu mosuñoo teqalikoo ci dara gis nga ko te bañ nekk jigéen jëmm yàlla dafa leen a niroole ci lu bëri loo xam ne lu jafe la yàlla niroo na leen ñi bokk benn siècle buñ dund ñoom ñaar ñëpp ñi ngi dund gane si àdduna ci 1800 yi ci lañ ñëw fii tabaarakallaahu gane si àdduna ñoom ñaar ñëpp ci 1800 yi ci lañ gane si àdduna muy Seydil Hadji Abdoulaye Niass mu tedd ma ak nawleem bu màgg ba Seydil Hadji Malick mu tedd ma boo jëlee ku mel ni tabaarakallaahu maam Alaaji Abdoulaye Niass mi ngi gane si àdduna bisab altine ci weeru diggi ci 1264 dëppoog ñaari fan ci weeru octobre dëppoog 1848
ci dëkk bu ñuy tuddee Béli lii ma wax boo ko bëggee vérifier demel nga seeti ko ci kibritul ahmar maam Khalifa Niass góor ak yàlla gu tedd ga saxal na ko ca boo demee da nga ko ci fekk ci safha 9 rek boo demee fekk ko ca waaye tamit nawleem bu tedd bi Seydil Hadji Malick mi ngi gane si àdduna moom tamit tabaarakallaahu 1853 loolu ma wax la demal nga seeti ko ca mbind mi nga xam ne suñ maam ju tedd ja sëriñ Abdul Aziz Dabakh nitu yàlla ku màgg kooku moo ko wax indi ko ci téere bu ñu tuddee awdaxul masaliki fi taarifi bi xayaati wa manaqibi Cheikh El Hadji Malick boo demee da nga ko fekk ca safha maanaam fukk ak juróom-ñaar da nga ko ci fekk muy safha juróom-ñaar muy 17 boo demee da nga ko fekk ci téere boobu di awdaxul masaliki kon ñoom ñaar daanaka boo xoolee seen diggante bi mën nga wax ne rek juróomi at lañ magantee boo jëlee taarix bi kibritul ahmar ne ci la Alaaji Abdoulaye Niass juddu nga jël taarix bi Alaaji Abdoul Aziz wax ne ci la maam Alaaji Malick gane si àdduna juróomi at lañ magantee maam Alaaji Abdoulaye Niass moo koy magee juróomi at ci loolu kon fokk ñu dellu ci li nga xam ne moom la mag ñi bind loolu lañ wax ñoom ñaar ñëpp te dara gënta wér loo xam ne dooma ko toxalee ci bàyyam ba tax mu bind ko ci téere kon ñoo bokk ñoom ñaar 1800 yi ci juddu waaye boo leen seetee tamit ñoom ñaar ñoo bokkati 1900 yi ci génn àdduna 1922 la ñoom ñaar ñëpp bokk génn àdduna maam Alaaji Abdoulaye Niass mi mag moo njëkk a génn àdduna Seydil Hadji Malick fukki fan ak ñaar maam Alaaji Abdoulaye Niass mi ngi génn àdduna weeru sawaal muy wori bi mu amee fukki fan ak juróom-ñett tolloog addadu xayun maanaam ci wuy ji borom ba tolloog bisab àllarba jooja bi mu dellu si talaata ngay dellu si tombeeg première fanu diggi tolloog talaata ci la Seydil Hadji Malick maanaam wuy ji borom seen diggante ñoom ñaar fukki fan ak ñaar la booba sax ndeysaan silmaxa yi ak yalwaankat yi bu ñu daan yalwaan ngir seen ak ànd da ngay dégg ñi boole leen naan àllarbaay ñeseen ak talaatay tiwaawan bakkan bu doon jaaru ñu wekk ko sànni xam ne dund amatul njëriñ comme ñaari sang yu tedd yi bokk nañ sangoo suuf booba maanaam silmaxa yëpp ak maanaam yalwaankat yëpp ci mbedd yi année yooyee loolu lañ doon yalwaanee nga xam ne sax ñi ci mbedd mi xam nañ ne ñaar ñi benn lañ ci boole leen waaye gis nga ñoom ñaar gis nga seen ni leen yàlla dendalee ak ni niróoyee moom muy talaata ak àllarba maam Alaaji Abdoulaye Niass àllarba maam Seydil Hadji Malick talaata ak àllarba benn fan doxu ci ñoom ñaar benn weer doxut seen diggante maam Alaaji Abdoulaye Niass wor yi ci la génn àdduna fukki fan yaak ñaar maanaam Seydil Hadji Malick génn àdduna weeru diggi waaye diggante wor yi ak diggi benn weer doxut ci ñoom ñaar tamit ñi bokk même benn année maanaam wuyu ji ci boromam muy 1340 tolloog tamit 1922 kon gis nga ko ñoo bokk lépp ci seen ak niroo waale seen niroo waale ke dem nañ sax ba nit ñu sooboo tariqa bi sax ñoo ko niroo waale ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk ci ñoom ñaar nijaay moo la boole ci tariqa bi man nga wax ne maam Alaaji Malick ay bagaasam yëpp fekk na maanaam Cheikh Oumar Foutiyou takk ko jox ko alfaahi ma yor ca la ca war lépp ca jël tariqa baak ca lijaasa gaak ca may yaak yeneen ya ca aju yëpp maanaam mu ñëw nekk battale mu ñëw rek wëyal ko kon léppam bàyyeekoo na ci Cheikh Oumar Foutiyou jaar ci alfaahi ma yor mii nijaayam ñëw ci Seydil Hadji Malick maam Seydil Hadji Abdoulaye Niass moom tamit tabaarakallaahu nijaayam Serigne Kellel xam nga ne alfahim ak Ibrahim benn tur lañ suñ mbokk yi ñooy wax suñ mbokki tukulóor ñooy wax rek alfahim boo jëlee tamit suñ mbokki Saalum ne Ibrahim muy benn gis nga ni ñu nuróowante ñoom ñaar waaye moom tamit nijaayam si Ibrahima Kellel moo ko jox tariqa Cheikh na Tidiane kon ñoom ñaar ñëpp nijaay moo leen ci lañ jaar ci tariqa bi koo ca dàq silsilaam ci ñaari ñaar muy alfahim ak maanaam Ibrahim mu yóbbu la tamit ci Cheikh Oumarul Fouti muy kon loolu gis nga seen ak niroo gi ba dara desul tamit ñi war a def lijaasatul itlaaq fekk ñoom ñaar ñëpp amee nañ ko mu xayat yi fii waaye bañ bëggee ñoom ñaar ñëpp ijaasatul itlaaq même ba tey ñoo bokk ñoom ñaar benn silsila ci jëmm joo xam ne ci lañ ko jëlee boo jëlee ku mel ni Seydil Hadji Malick ijaasatu itlaaqam bi demal nga seeti téere bu nga tuddee daful mahalik bi nusrati abnaayi aqina alhaaji Malick li alaama Seydi Ahmad Sukayri boo demee da nga ko ci fekk da nga fekk mu ne la maam alaaji Malick radiyallahu taala anhu góor ak yàlla gu tedd googu lijaasaam bi muraasala la dafa bàyyi ko ci Sukayri ñëw ci
Seydil Hadji Malick mu fekk ko Tiwaawan noonu la lijaasaam bi maanaam ñëwee ci moom fekk na moom nekkul ne moo dem ba Faas maanaam di fa jële lijaasa ba mais lijaasa baa ñëw fekk si ko maanaam ca Tiwaawan loolu kañ la xew mi ngi xew ci ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru diggi tolloog 1326 ci la ko am tolloog 1908 ci la maam Alaaji Malick am lijaasa kon boo jàppee maam Alaaji Malick am na ijaasatul itlaax bu bàyyee ko ci Sukayruju di ko doree 1908 ba 1922 loolu boo ko boolee ñaata xat la dafa lay jox fukki xat ak ñeent yoo xam ne tey am na ko kenn tënkatut ko ci dara ci tariqa bi moo cay tënke waaye kenn tënkut ko ci dara te lii mi ngi ko jot ci weer wii nii ma wax la mu bàyyi ko ci Sukayruju boo demee ci Sukayruju lijaasa booba dafa koo defal nassu indi maanaam nassu lijaasa ba maanaam sax lijaasa ba boo koy liir rek da ngay yéemu ngir xormaal gi ko Seydi Sukayruju xormaal fonk gi ko Seydi Sukayruju fonk fekk moom moo sàkku ci moom maam Alaaji Malick moo sàkku ci maanaam kii Seydi Sukayruju pour mu lijaasal ko waaye dafa ne ko yow sang bu tedd bii bu màgg bii bu maanaam naka laa lay lijaasaale waaye sa màgg moo dellu si waat lijaasaal la sa xam-xam ak sa tedd nga ak sa fooraay sax moo mujj lijaasaal la loolu la ko Sukayruju wax mujj gi maanaam ca lijaasa ba boo demee ca lijaasa boobu Seydi Sukayruju mi ngi indi nassu ba dafa ko commencé ne bismillahi rahmani rahim allahuma salli ala sayidina muhammadin alfatihi lima ughliq walxaatimi lima sabaq nasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim mu ne alhamdulillahi almufaddali ala ibadihi bima la yuxsa niaman almusdi ilayhim min makarimihi zahiran wa batinan ma ajasu an adaa'i shukrihi fadlan minhu subhanahu wa karaman hamdan kathiran mubarakan fihi wa shukran kabiran nastajlibu bihi ma yughni alfaqira an ghayri mawlahu wa yakfi wa nusalli wa nusallimu ala khayri man ajasa almuwaffiqin ala majazi alhidayati wa waqana bi irshadihi min kulli ma yurdina bi khayri wiqayatin ayni rahmati almuhdati almajbuli ala makarimi al akhlaqi wa kamali alwasfi wadhati indi wayane muhammadin khayril wara shamsil wujudil musriqa wasitatil khayri lana subhana man qad khalaqa lii la ubbee lijaasa ba mu bàyyee ko ci Seydi Sukayruju ci année boobu nga xam ne jox naa la ko nga xam ne diggante moom ak Seexu Tijaan ñaari nit rek ñoo fa dox Maam Alaaji Malick ak Seexu Tijaan ñaari nit ñoo fa dox gis nga ko tamit boo jëlee góor gu tedd gi Seydi wa Mawlaaya Alhaji Abdoulaye Niass lijaasaam ba mi ngi koy jot 1911 la jot lijaasaam bi kii 1908 kii 1911 dellul ci kibritul ahmar boo demee tamit da nga ca fekk lijaasa maam Alaaji Abdoulaye Niass boobu maam xalifa yi firi daal naan wasaara sayxiya fii fasin ala kibarin lakin yuharrikoo xubul mulaqaati anaa la dalika yaqdaanan wa saafahahu bahrul maarifi yan bool karamaati boo demee da nga ko ca fekk muy lijaasa boo xam ne mi ngi ko jëlee ci Seydi Sukayruju mu tedd ma muy ijaasatul idlaaq boo xam ne Seydi Sukayruju mi nga jëlee ci Seydi Hilal Alfaasi yi mu jëlee ca Seydi Mouhamad ibni Abdul Wahid al Banani al Misri yi kooku jëlee ca al Qutbul Maktum Cheikh na Ahmad Tidiane boo jëlee bu maam Alaaji Malick bi ba tamit Seydi Sukayruju moo jëlee ci Seydi Hilal Alfaasi yi kooku jëlee ci Seydi Mouhamad ibni Abdul Wahid al Banani al Misri yi kooku jëlee ci Qutbul Maktum kenn ku ne ci ñoom ñaar sa ijaasatul itlaaq sa diggante moom ak Seexu Tijaan kala ko jox ñaari nit dong ñoo fa dox kii jot ko 1908 kii jot ko 1911 muy suñ maam yu tedd ya kii lijaasaam bi fekk ko ci Tiwaawan waaye kii tamit lijaasaam bi moom moo déplacé wu mu gannaaw bi mu amee mu xayat fii mu ne nag comme itlaax laa bëgg foog ma dem ba fa nag wa deexee mu déparé fii dem ba Faas yàlla may ko mu jàkkaarloog Seexu Tijaan yàq fa tan laa mën a man tabaarakallaahu ba mu boole koog Seydi Muhyiddin mu jox ko lam ko jox mu boole koog tamit mu jaaleel bi ku jàkkaarloog Sukayruju mu yëkkati lam ko jox mu indi ko loola kon lu wér a wér la ñoom ñaar jenn jëmm lañ joo xamee ne nii nanguwuñ teqale boole jàpp koo ca jàpp ba tax nga ne yaa ngay doxadal ka ca des ñoom ñaar ñëpp ñàkk nañ la ñàkk nga leen te ñoom ñaar képp ku leen ñàkkee teggiin
teel a dee teel a dem safara rek kenn mënu ci dara ñoom ñaar képp ku leen ñàkkee teggiin boo guddee fan àdduna yar la ba ñëpp xam ko boo gàttee fan tamit bàmmeel yar la ñoom ñaar kuñ may wirdo nga bokk ci seen silsila ak kuñ mayut wirdo tamit ñooy sa sëriñ ndax ñoom ñaar ñëpp xalifaab Cheikh na Tidiane la te boo xasee nekk xalifaab Cheikhu Tidiane koo may wirdo yaay sëriñam koo mayut wirdo yaay sëriñam koo mayut wirdo boo ko fekkee muy wirdo nga wax ak moom sañ naa dagg wirdoom nga tontu la booba martaba Maam Alaaji Abdoulaye Niass am na ko boobu maqaama ak martaba Seydil Hadji Malick am nañ ko képp ku ne Tidiane laa rek ñoom ñaar say sëriñ lañ moo xam sa silsila ci ñoom la jaar moo xam sa silsila tamit jaaru ci ñoom kon bokk teral leen bokk màggal leen bokk fonk leen bokk tamit tabaarakallaahu topp leen li ñuy war ci ñoom mooy sant leen gërëm leen ci rabbana xfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil imaani waaye nag wala tajal fii qulubina xillan lilladina amanu loolu mooy li ñu war ci ñoom ñaari jëmm yu màgg yu tedd yi yu sell yi nga xam ne tey lépp luñ am ci teraanga ci diine tabaarakallaahu am ko ci tariqa Cheikh na Ahmad Tijaani war nañ leen koo santee waaye tamit war nañ leen ko njukkalalee muy lu màgg a màgg a màgg seen gisee Maam Alaaji Abdoulaye Niass googu ak Seydi Sukayrij ci la ne ko dama am yóbbante buy jëm ci Seydil Hadji Malick ndax xam nga ko xoolal li Maam Alaaji Abdoulaye Niass wax mu ne maa ko xam muy borom xam-xam di ko maandu di ko jub di koy jëfandikoo sunna di ko am cër ci yàlla mu ne ko ay xaraf la xaraf yaa ngi nii danaa la ko jox demal nga jox ko Seydil Hadji Malick loola boo demee ti Maam Alaaji Malick moo ko saxalal boppam demal ci téere bu nga tuddee Ifhamul Munkiril Jaani ca mool bu njëkk ba safha fukk ak ñett boo demee Maam Alaaji Malick ay waxa boppam ne wa arsala Seydi Sukayrij maanaam ilayya xurufan maha Alaaji Abdoulaye Niass jasaahullahu anna xayran dem leen ngeen seeti ko ca Ifhamul Munkiril Jaani ca mool bu njëkk ba safha fukk ak ñett xaraf yooyu la xaraf yooyu nag dañ koo xam ku ko xam ka ko joxe kañ ko jox kam jaar moo xam xaraf yooyu lan la waaye dool naan kii moo jox loolu lijaasa loolu njuumte la ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne xam nga tariqa te jaarul ci sa morom kenn ku ne xam nga maanaam ijaasatul muqayyad te jaarul ci sa morom kenn ku ne am nga ijaasatul itlaax te jaarul ci sa morom yóbbante ba ay xaraf la Maam Alaaji Malick ko waxal boppam xaraf ya nag yàlla xam lan la da koo bañ ba nakkiral ko xurufan la wax kese ay xaraf dem leen ngeen seeti ko bu ngeen ko seeti nga fekk ca téere boobu ma wax la muy Ifhamul Munkiril Jaani kon nag lii mooy li nga xam ne mooy li wér bi mu ñëwee nag ci la ko Seydil Hadji Malick ne ko noo bëgg a def mu ne ko delluwaat fa ma bàyyi ko woon réeré woo ne maa réeru tubaab bi Maam Alaaji Malick ci dégg jamonoom Maam Alaaji Malick ci kas foom ak mbaaxam mu ne ko sori tubaab bee tax nga réeroo ak moom tey loolu dana jeex danaa ci sol sama dàll ba ngeen yéen ñaar ngeen juboo da ngay dem dëkk fi leetar yi di baxee ko ba nga dem dëkk fi leetar yi jëm tubaab bi noo leen gën a soree ñi xam kumpa ci yow ñi lay sosal waaye boo ñëwee ñuuxu leen dëkk ak ñoom ban bu ñu xëyee gis la kumpa jeex ci seen diggante foofa la Maam Alaaji Malick ci mbaaxam bind belkaar leetar def rapport bu rafet rapport booba Seydi Mouhamadul Amin feeñaloon na ko ñëpp gis ko ci mu yónnee ko belkaal ba mu liiree leetar ba dafa ne ko li Maam Alaaji Malick tëjee leetar dafa ne bu ngeen ma hóolu leen ko li ne ci man moo nekk ci moom fa soxlawut jihaad soxlawut lee ngeen i xëccoo yàlla dong la bëgg belkaar tontu ko gannaaw bi leetar bi demee ak fi leetar bi ñëwee ñetti weer ci lañ door a am tontu mu ne ko nag ñun de xamee wuñ ko woon nii waaye bis ni ki tey nangul nañ ko lépp ba rapport bi ñëwee moom la Alaaji Abdoulaye Niass téye Maam Alaaji Malick gunge ko tabaarakallaahu ba Gosaas jàllar bi ko timit digal ay taalibeem ne leen nañ ko teeru ca ngin gi neew muy maam Ousmane Saw mi ñu daan wax mbutu ñi dem ba ngin gi neew dem teeru ci Alaaji Abdoulaye Niass ak sëñ Abdul Hamid Kan taalibeem yooyu ñoo ñu gënoon a màgg booba ca Kaolack ñoo dem tertuju ko ca ngin gi neew ñu ñëw tabaarakallaahu ñëw Kaolack Maam Alaaji bi mu ñëwee Kaolack delluwaatu dafa yebal na njaboot ga nañ dem jëli leen booba bañ leen di jëli Baay Alaaji mu ndaw mii taawu maam Khalifa juróomi at lay am jëm juróom benni at léegi-léegi mu dox léegi-léegi ñu waral ko ca mbaam ya léegi-léegi ñu waral ko ca fas ya noonu lañ bàyyee ko saam gële ca angale dend ak Faas càlleet ba ñëw fekk si Alaaji Abdoulaye Niass ci Kaolack googa bañ ñëwee foofa ci Kaolack ci la Maam Alaaji ne jumtukaay yi ñu war a toggee ak ya ca aju la jël alal ju takk jox ko ki ñu tuddee Omar Fama ne ko demal Banjul nga dem jëndali ma bagage yoo xamee ne nii dana tax
ñi mën a samp kër gi togg yaag leneen la ca wàññi yàlla dogal koo ko jënd bagage ya jël gaal ak saa ceebu ñëw dugg ci gaal gi bay ñib si gaal ga suuf noonu la foofu la bakkanam yam maam Omar Fama mooma moo jur maam Aminta Safi mi nga xam ne moo doon soxnaam maam Khalifa mi jur doomam yu tedd yu màgg yépp tabaarakallaahu comme ni wujjëm yu tedd ya juree yeneen doom yi nga xam ne ñu tedd lañ ñoom tamit di ñu màgg ñooña ñoo meññi maanaam Baay Alaaji mu ndaw du kooka muy maam Aminta Safi moo meññi Baay Alaaji Omar moo meññi Baay Alaaji Babacar muy deuxième xalifaam meññi Baay Alaaji Omar muy troisième xalifaam ñooña meññi Alaaji Amadou mi nga xam ne sonnatu toog ci xilaafa bi comme ni maam Fama Thiam meññee tabaarakallaahu Baay Alaaji Ibrahima mu tedd mu màgg mi nga xam ne liggéeyam ci xadara bi ñëpp ko xam ak ñi nga xam ne tey ñoo ñeneen ñi des ci njaboot gi kon ñu kooku la maam Alaaji yónni woon tey mu des ca gaal ga tabaarakallaahu nekk koo xam ne dafa shahid ci ndox mi kon lii lañ la ñëw samp foofu Kaolack ba ñëwee Kaolack sax fi ñu njëkkoon a may mooy fi terroseur nekk foofu lañ njëkkoon a ne maam Alaaji nekk fa ay guddi ne man dégg naa fi bruit boo xam ne faw mu yëngatu te bu yëngatoo li ma bëgg a defar dana ko yàq ndeketoo bruit ba mooy marché Kaolack te booba amagul mu ne fii mënu ma fay nekk dégg naa fi bruit tubaab bi tamit fooxe tombeek bruit bi ndax fi mu dëkk ak gouvernance ñoo jàkkaarloo pour mu koy gis heure bu nekk bët bu seet bu gaa yi xëy di jàng seen jukki ya bu njël jotee jigéen ña di wal ñu ne maarab bi daal dafa bëri bruit bi ñun mënuñoo dëkk ak moom Maam Alaaji ngay dégg bruit bi ñëw tubaab bi dégg ci moom tamit bruit bi boo xam ne xas na teew ci lañ ko toxalee nag ne ko foog ñëpp jëlee la fii ci lañ ko yóbbu nag foofa tey fa leew na nekk mu nekkoon àll bu sori kenn musu fa dëkk moom ba mu ñëwee ñu ne ko waa fii sori na di mu ne waaye leew na parce que mag ñi ñoom leew rek moo leen yor mu ñu ne ko leew na kay ci lañ mujj na tuddee ko leew na nga seen bopp loolu fa la sababoo Maam Alaaji sax fa tabaarakallaahu fukki at ak benn ndax 1911 1910 la dem waaye bi muy ñëw ak 1911 dugg si na ndax tardeeb lettre ak belkaar ba ñetti weer ba mu dugg ci 1911 mu ñëw Kaolack 1922 mu wuy ji borom bàyyi fi taawam bu tedd bi ak rakkam yu tedd yi nga xam ne tabaarakallaahu muy maam Khalifa ak ay rakkam seen relation rafet ci diggante ak Tiwaawan rafet ci diggante ak surafaaw yi rafet ci diggante timit ak waa kër Xaadimu Rasuul si Ahmad Bamba rafet ci réew mi yëpp moo tax Maam Alaaji nekk na fi diggante moom Maam Alaaji Malick rafet relation bu rafet boobu moo waral keroog bi Seydi Hadji Abdoulaye Niass jëlee yóbbante Seydi Sukayri Juba jox ko Seydi Hadji Malick muy xaraf yooya nga xam ne ñoom ñoo xam la ca ne Maam Alaaji Malick saxal ko ci téere bu ñu tuddee Ifhaamul Munkiril Jaani ci safha fukk ak ñett Maam Alaaji Malick dafa bég ba yëkkati xasida boo xam ne baxru basit la xaafiya bi siiniya la di bàkk Alaaji Abdoulaye Niass ma ngi cay wax ca matlax ba ne ata habibi li rabbil hamdu min faasi wa jaana id atana tiibu anfaasi ata wa yunsiruna miskan bi mawtinina mubashiran kulla anwaain wa ajnaasi ata yubashiruna fallahu basharahu qinna ilahi rabbi kayda xannaasi xat fuqta idi surta xat ma silki sayidina mu middi kullihimo min noori dil baasi wax ju rëy ji la ko Maam Alaaji Malick wax mu wax ko Seydil Hadji Abdoulaye Niass dem na ba ne war najjinaa rabbi min shakkin wa min xalaqin fii ma ataana bihi tijaanu an yaasi ahyayta uhyita ma fi amri mundarisun xallafta xullifta fii diinin wa tadraasi dem na ba ne ko wa zitta zaadaka mawlaana alkarimu maqa man raiqan aaliyan ka shaamiqi raasi alhamdulillahi in surtu mahallatahu qabla almamaati bi awni xaaliqi naasi ba mu paree Maam Alaaji Abdoulaye Niass ne gees taawam bu tedd bi mu àndatoon nag ca tukki ma maam Khalifa boroom xalimba ak or gi mi demoon Màkka direct Maam Alaaji Abdoulaye Niass dem Faas yàlla dogal Maam Alaaji njëkk a ñëw xaar ko Ndakaaru ba Maam Khalifa Niass ñëw ñi ànd ñoom ñaar yóbbante ba ci Seydi wa Mawlaay Alhaji Malick Sy maam Alaaji ne gees Khalifa ne ko Malick fa baax li mu wax ci man yépp mi ngi ci moom ci ay maqaama ci xam-xam ci ay garaat ci ay manaqib lim ma wax ko ndax al waladu min kasbi abihi ci la ne gees bàyyi dafa laa tagg ci baxru basit dafa laa tagg ci xaafiya siiniya
baxroom ba wayam wa xasiidaam ba fukki bayti la ak ñett man danaa def fukki bayti ak ñeent dugal ko ci li alquran ne wa ida xuyitum bi taxiyatin fa xayu bi axsana minha aw rudduha maam alaaji Malick mu tedd mi lu mu la waxoon baay mu ne dafa ne ma ata habibi li rabbil hamdu min faasi mu ne man damay wax ne yuuti wa yamdaxu man qad jaa min faasi alhaaju maliku mun jinnaasi min baasi min waxdihi qad azala rayna an xaladi qad azala rayna an xaladi min ilmihi qad azala aljahla min naasi wa min mawaahibihi naylul xanaa i fala xaysun bi ajwada min xibbi wa inaasi almuqtafi sunatal muxtaari shafiina laylan nahaaran bila maylin li waswaasi lu mu waxoon fale axyayta uxyita man dama ne ko ammarta ummirta maa qad kaana mundarisan tariqatal xatmi da sawbin bila baasi naqalta fi atharil xaataami min qadamin qawlan wa fi'lan kama awsaaka miqbaasi lakal xilaafatu an cheyqi bila fanadin fi dil bilaadi bi imdaadin wa xurraasi xiraaka li cheyqi qad jaawasta gaayatahu jasaaka rabbuka anna sundu say aasi taatil mawaidu taqra kulla aawinatin mamluwatan bi latifi toxmi wal aasi lii la ko maam Khalifa Niass mu tedd ma wax Seydil Hadji Malick ci tagg yoo xam ne nekk fi di ko jéem a firi sax yàq sa temps la mu ne sama bàyyi ngay joxe yóbbante ba maam alaaji Malick gën koy tagg mi bàyyi koo faas maam alaaji Malick mi nga xam ne ku takkoog moom mu musal la ci safara maam alaaji Malick mi nga xam ne ci ay waaraateem la dangalee tilim tilim yëpp ci xol yi maam alaaji Malick mi nga xam ne xam-xamam bu bëri ba ci la dangalee ak réer ci nit ñëpp maam alaaji Malick mi nga xam ne mayam ya la ca gën a néew bu la ko mayee rek nga doylu mu ne moo gën a tabe taw ñu ne ko lu tax mu ne taw day sebeti te taw ndox lay joxe maam alaaji Malick wurus ak xaalis lay joxe te boole koog mayam du sebeti heure bu ne ma nga ca moo tax ma ne wa min mawaahibi xëy naylul xanaa i fala xaysun bi ajwada min xibbi wa inaasi mu ne maam alaaji Malick mi nga xam ne ku xeeñtu sunnaa yonantu bi la guddeeg bëccëg du jeng mukk di jëm ci ak jax-jaxal maam alaaji Malick mi nga xam ne yaay ki dundal waaye yàlla na yàlla dundal la li fi ràppoon yëpp yaa ko dundal muy tariqab Cheikhu Tidiane teg ko ci yoon ak njub waaye yaa toxal ay jeexital bàyyee ko ci Cheikhu Tidiane ci ndëggu wax ak jëf Cheikhu Tidiane mën na laa gën a guddi ndëggu waaye fu mu teg tànkam teg nga ko fa waaye am nga xilaafa gu wér jëlee ko ci suñ sëriñ ba muy Cheikh na Ahmad Tidiane ci réew mii ci Sénégal ak li ko wër ngay tëbb nit ñi di leen yóbbu ci yàlla waaye sa teraanga ci maam suñ baay yu tedd jii de xëpp na de bët bu set rek ndab yaa ngi ñëw teraanga ji kenn xamut ñu toll kon lii la ko wax muy fukki bayti ak ñeent mu wax ko ngir relation bu rafet maam Khalifa def ko xuutu ci baayam bu tedd bi nga xam ne moo ko jàngal lii relation ba di dem na sax tabaarakallaahu ci seen diggante ci rafetaay ga dem na maam Alaaji Abdoulaye Niass dafa amoon benn taalibe bu réer ñi koy dégg Ndar bañ koy déggee Ndar maam Khalifa baayam ne ko demal nga seeti taalibe ba jaaral ci sa kër alaaji Malick Sy nga feddlil ma sama kóllëre ci moom na nga ko ziyaara loola mi ngi xew 1914 maam Khalifa ñëw ñes ñëw fekk maam alaaji Malick ci Ndar yóbbante baayam ba ziyaara ko ba mu paree mu ne ko luy say tànk mu wax ko mu ne ko toogal am naa fi mag ñu miin Ndar ki ngay seet nanga ma ko identifier ni mel rek balaa ngoon xale yi lañ ko indi bay ngoon di jotee rek ñu ne ko deret te xam nga sëriñ bu baax dafay xir ci taalibe nu raw ni muy xiree ci doomam réer mbaa mu dee moo ko gënal ab taalibeem di réer mbaa muy dee ci daara maam Khalifa bëgg lool ci teraanga ju rëy ji maam alaaji Malick defal ko loolu xew 1914 maam alaaji ci la maam Khalifa lesee xalimbaam ne nil nal maraama suñ càkku teef gi ñu taxoon a jug ma bàyyi ko Dakar ma bàyyi ko Kaolack ba fii am naa ko wa niil naa xaasiyal xaaji te lépp maa ngi ko amee min yum ni nay li liqaa yi ci barke dajee gi ñu dajeeg Seydil Hadji Malick kuy kooku mu ne maanaam ashayqu maliku bahrunil xidamu wa man bihi tadan naasu fawjan baxda afwaaji mooy koo xam ne toujours mbooloo gannaaw mbooloo ñu ngi gindeekoo ci gannaawam ñu ne ko mooy kan mu ne imaamuna wa habibu cheikhi walidina mooy suñu ilimaan ji mooy borom mooy soppet suñu waajur wu tedd wa mag ñi kuñ gis jox ko cër mu ne wa xayru man lam yaqib in yarjuhu raaji mooy koo xam ne ku ko yaakaar sa yaakaar du sooy du ci fii ci àdduna du ëllëg ci àllaaxira
da ngay dem mu ne ko yulqi min al ilmi bayna annaasi naafiahu kama ramal bahra kama ramal bahru abrayhi bi am waaji mu ne toujours mi ngi joxe ay duroo si xam-xam yu am njariñ comme ni géej gi di sànnee ay wagg muy jëriñ nit ñi ni la Alaaji Maalik di sànnee ay wagg xam-xam muy jëm ci nit ñi moo tax mu ne yulqi min al ilmi bayna annaasi naafiahu kama ramal bahru abrayhi bi am waaji waasaa bukuran bi tadrisil ulum wa idlaajan bi tuuli qiyaamin baxda idlaaji mu ne Maam Alaaji Maalik ñaari programme la am programme bu bëccëgam jàngale la programme mu guddeem naafila ba bër set kooku xamul jot dundam gi yëpp ci li la ko jeexal bi mu paree xasiida bi pare maam Khalifa ne ko amatuma jot may dellu ci sama baay dafa ne ko yow xawma kan wala maa lay gunge gan gu ma mos a am buntu kër mbaa buntu dëkk waaye yow maag yow ba ca gaar ba ca gaaru Ndar ba laay teqalikoo yow ñoom ñaar ñuy dem di dem ba ca gaar ba otoraay bi ñëw ñu dóor kolos bi ba ñu dóoree kolos bi maam Alaaji Maalik ci xam-xamam ba taxaw ne gees maam Khalifa ne ko xat duribal xadiidu lil awraaqi dóor nañu kolos bi da ngir séddale billet yi gars yi war a dem Khalifa ne ko kon de loolu mooy tekki ne léegi nga ñàkk gan bikum wama bikum minal firaaqi lii mooy teqale ne maa yow li ñuy teqale xoolal ma lii du ko gën a rafet maam Khalifa maam Alaaji Maalik ñoom ñaar bokk nañ benn bayti comme ni Xaaris ak Imrul Xaysi bokkee woon bayti ba Imrul Xaysi dafa dajale ak Xaaris ne ko def ko tarqiim ne ko axaari tara buray xan hëbba wax na Imrul Xaysi ne ko kanaari magus tastairu istiaara Imrul Xaysi ne ko ariqtu lahu wa naama abu surayhin Xaaris ne ko ida ma qultu qad hëda istitaara Imrul Xaysi ne ko falam yatruk bi zaati sirri radiyan Xaaris ne ko walam yatruk bi jëlhatiha ximaara noonu ñi bokkee woon ñoom ñaar ki soaraawul jaahiliya benn xasida bu kii indee ajjusu bi kii indi sadru bi bu kii indee sadru bi maanaam kii indi ajjusu bi Imrul Xaysi mooy indi sadru maanaam kon Xaaris moo indi sadru Imrul Xaysi indi maanaam ajjusu bi Imrul Xaysi tabaarakallaahu moom tamit Xaaris indiwaat tabaarakallaahu sadru bi Imrul Xaysi indi maanaam ajjusu bi noonu lañ ko defee ba xasida ba jeex liggéey wu rafet boobu la Seydil Haaji Malick def ak maam Khalifa Niass tabaarakallaahu mu gunge ko ba ca otoraay ba maam Khalifa déparé fa ñëw Kaolack wax teraanga juree ji ko maam Alaaji Malick teral tabaarakallaahu muy teraanga ak doomu xam-xam loolu mi ngi xew 1914 te loolu ñu ngi ko fekk maanaam ca Ndar kon lii dox na ci seen diggante ngir ak rafetal nga xam ne mag ñi kenn du ñoom ci rafetal bañ fiy nekk nag hut nit xewutoon hut borom nit ñi rek moo xewal waaye nag bi nit ñi wutee ba hut nit xewee ci la lépp yàqu te nit ñi gàllankoor nit rek ba tere koo hegg ci boromam yàqal ko fii rek moo ci gën a bëri ci nit ñi kon nag lii leen la ci seen relation yoo xam ne kenn mënu ko wax ngir rafetaay ka kon nag nit mën na cee wax ba yàqu waaye ni mënu cee wax ba yàqu ko maam Khalifa wutu ko fa rafetal lépp moom ak sëñ Babacar Si buñ mosaan na dajee Kaolack maam ba sëñ Babacar da yëkkati diiwaanam ba jox ko ko maam Khalifa yëkkati diiwaanam bi jox ko ko ñoom ñaar kenn ku ci nekk fanaan ki sa diiwaanam moom maam Khalifa togg ñam yu baax yu bëri yóbbul ko ko foofa ci ay teraangaam ci lew na kaneen ànd gu rafet googu kenn ku nekk sax defoon na ci sa diggante morom ay xasaayit yooyu ba léegi dafa bokk ci li nga xam ne dafa riir ba tey gisaguñ ko ànd gu rafet googu ci la sëñ Babacar wax ay taalibeem ñu nekkoon ay fonctionnaires yuñ affecté ñu nekk Kaolack mu ne leen dee leen dem di siyaar ji maam Khalifa général la bu màgg ci généralu Cheikh na Ahmad Tidiane yi moo tax loolu ma wax la Khalifa Badiane la ko wax Khalifa Badiane moo ma ko wax musaafahatan tuñ ak tuñ moo ma ko wax ne sëñ Babacar ci boppam moo ma sant may dem di siyaara ji maam Khalifa ne ma général bu mag la ci généralu Cheikh na Tidiane yi toog na moom maam Khalifa benn bis toog naar gànnaar yi naa am ku tew ju taxaw ne Tiwaawan de ñu ngay lakkante ay kër jàllal bi ko tàccu maam Khalifa ne ko boo yeboo téye sa làmmeñ wi malaanam teraanga mi leen yàlla muuree ak malaanam sutura mi leen yàlla muuree genn weñ du ci forantiku ba ci suñ kanam bor dara du ci forantiku baaxal jaan naar ba ne mekk maam Khalifa ne mekk ànd gu rafet gi dem na sëñ Ahmed Ndiaye daayira dem na Gàmbi borom lijaaba la woon borom ñaan la woon borom asaar la woon ñëpp ko xam muy kenn ci kàngaami maam Alaaji Malick bi ba mu ñëwee indi wala su yëree ba mu fees jox ko Seydil Haaji Malick maam Alaaji Malick ne ko duma ko jël yàlla taxut naka nga may joxee wala su yëree wi di jéggi Alaaji Abdoulaye Niass
mu ne ko si yaa baax ñaari walis la woon benn ba jox naa ko Seydi El Hadji Abdoulaye Niass bu ñaareel ba laa la jox nii mu ne ko waaw kay kon ci laa koy nangu kon ñoom nekkuñ fi woon di xëccoo nit ñi dañ fee nekkoon di xëccoo borom nit ñi xam ne ku am yàlla ñàkkoo dara waaye nekkuñ fi woon di xëccoo nit ñi nga xam ne c'est liñ gën a man mooy gàllankoor sa diggante sa borom ba mu yàqal la lu bëri yooyu ñoom ci ñorul leen ko ci loolu lañ ne ñoom ba génn àdduna wuyu bi seen borom maam Khalifa nekk ànd gu rafet gu tedd googu ak sëñ Babacar Sy ba kenn ku ci nekk wuyu ji sa borom sëñ Babacar Sy 1957 mu ngi wuyu ji boromam maam Khalifa tabaarakallaahu wuyu ji boromam moom tamit gannaaw 57 1959 kii 57 kii 59 diggante bi ñoom ñaari at moo dox ci seen diggante fa mel ni ca départ ba El Hadji Abdoulaye Niass moo njëkkoon a dem waaye tey ba ñuy delluwaat xalifaab maam El Hadji Malick moo njëkk a wuyu ji boromam xalifaab maam Khalifa Niass ànd ga rafet ku ne gis na diggante Serigne Abdoul Aziz ak Cheikh al Islam Hadji Ibrahim ñu nekkoon ñaari jëmm yu nekk benn soppante bëggante di fekkalante di waxante lu rafet image yi bàyyi ko fi ba léegi ak kàddu yi ànd gu rafet googu ku ne gis na ko si Ahmed Tidiane si cofeelam ci maam Khalifa ñëpp ko mën a seede conférence bu mu toog ñaareel wane cofeelam gu rëy googu ci maam Khalifa ku gis sëñ Maodo si mu baax mii taawu sëñ Abdoul Aziz cofeelam gu rëy ci maam Khalifa fu mu toog ñaareel wax ko fa loolu rek war na tax kon ñaari kër yi dara mënu koo yàq nit mën na caa wax ba yàqoo waaye mënta wax ba yàq leen nit mënu ci li yàlla xas maam li yàlla may ko Seydil Hadji Abdoulaye Niass kenn mënta waxati ba yàq ca dara mën nga caa wax ba yàqu li yàlla xas may Seydil Hadji Malick nit mën na caa wax ba yàqu waaye kenn mënta waxati lu ko yàq nit mën na caa wax nag ba wax ci lu lay yóbbu safara teel a dee deegu ñaaw ndax Imaamul Xasaali ne na bokk na ci lii dee tara waral dem bay dee yàlla rekki sa gëm yàlla gi nga dee ci kéeféer mooy bañ wëllu yow yàlla te maam El Hadji Malick maam El Hadji Abdoulaye Niass buñ dul wëlliyu yàlla xamul wëlliyu maa la ko wax ñoom ñaar ñi buñ dul wëlliyu yàlla maanaam yàlla xamul wëlliyu wilaayatu seyxina tijaanil afdali in lam takun fa laysa lillahi wali waaye bayti boobu maam Khalifa waxoon ci Seexu Tijaan mën naa koo abb mu def ko intibaax ci Seydil Hadji Abdoulaye Niass ak Seydil Hadji Malick kon nag nekk ci réseaux sociaux yi bàyyi leen lépp xam ne ñaari kër yi dara mënu koo yàq dara mënu leen yàqal kenn ku bëgg nit mën naa defaroo ci ñoom ba faw nit nag mën naa wax mbaa mu jëf ci ñoom ba yàqoo ca faw kon nag kàddu yi laa bëggoon a wax ci ndénkaane dénk ko sama bokk dénk ko képp ku mbaax ñor dénk ko képp ku njub ñor dénk ko képp koo xam ne leer mi ngi dugg ci sa xol di belli maanaam nga xormaal jëmm yu tedd yi ak lépp lu soqeekoo ci ñoom bañ a yëkkati kàddu yu bon di ko jëmee ci ñoom dafa lay yàq dafa lay gotti te yàlla lay def na ko ba pare ndax lii sama xol da cee tàng lool yàlla seede na ko in uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu unib wasalaamu alaykum